à l'irrecevabilité de la liste Benno Bokk Yakaar, la liste des suppléants au scrutin proportionnel. Nous avons estimé qu'il ne s'agit pas du non-respect de la parité, mais d'une erreur matérielle qui était rectifiable. Mais la commission n'avait pas notifié au mandataire cette erreur matérielle parce que le code électoral imposait à la commission de lui notifier effectivement cette erreur matérielle pour qu'il puisse rectifier. Ça n'a pas été le cas. On a déclaré la liste irrecevable, donc nous avons fait un recours pour être rétabli dans nos droits. Et le deuxième recours que nous avons déposé, c'est relatif à l'irrecevabilité de la liste Yewwi au scrutin majoritaire dans le département de Dakar pour non-respect de la parité. Vous savez que dans cette liste, Yewwi a présenté 5 hommes et 2 femmes. Donc on n'a pas respecté la parité selon leurs propres aveux d'ailleurs. Mais le Conseil constitutionnel les avait autorisés à substituer à 2 démissionnaires. Ils ont créé, inventé d'ailleurs, d'autres candidats. Il se trouve que les 2 démissionnaires étaient des personnes de sexe masculin. Mais Yewwi a substitué à ces démissionnaires de sexe masculin une personne de sexe féminin et une personne de sexe masculin. Nous avons estimé donc qu'il y a violation d'abord de la décision du Conseil constitutionnel et violation de l'article LO 185 du Code électoral. Parce que cet article exige, en cas de remplacement de candidats, de les remplacer par des candidats de même sexe. Les Yewwi ne l'ayant pas fait, nous avons introduit un recours pour que cette liste soit déclarée irrecevable. Quelle que soit la solution qu'on peut envisager, cette liste va demeurer effectivement irrecevable parce qu'elle ne respecte pas et ne peut pas respecter la parité. Mais Le troisième recours que nous avons déposé, c'est contre aussi la liste de Yewwi au scrutin proportionnel, mais la liste des suppléants. Vous savez que la liste proportionnelle de Yewwi, donc la conséquence, c'est que sa liste aussi au scrutin majoritaire doit être déclarée irrecevable. Et nous avons saisi le Conseil à cet effet. Je demandais justement par rapport à cette dissociation des listes, notamment suppléance, titulaire, etc. Il va falloir que, de manière juridique, quand même, que vous apportiez peut-être habilité. Ce n'est pas à nous de le faire, c'est au code électoral de le faire. Le code l'a déjà fait. Que vous en faites. On n'a pas de commentaire à faire. L'article L149 du code électoral distingue bien la liste proportionnelle de la liste majoritaire. Et donc, nous renvoyons à ces dispositions légales. Est-ce qu'une liste titulaire peut aller sur une liste suppléante? Nous ne croyons pas. Je crois que quand on invalide la liste proportionnelle, la liste majoritaire doit être invalidée. waaw dañ fi ñëwoon ma ànd ak monsieur Benoît Samb ma xam ne mooy ndaw coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñëw fii conseil constitutionnel déposer fi ay recours bi ñuy njëkk a déposé c'est contre la coalition Yewwi Askan Wi parce que ñëpp xam nañ ne bi ñu defaree seen liste bi nga xam ne moo war a jongante fii ci Ndakaaru ñu koy ooyee liste majoritaire loi bi dafa wax ne dafa war a paritaire maanaam nombre de jigéen ñi dafa war a tolloog nombre góor yi ba pare nga def góor jigéen wala jigéen góor ñoom dañu def liste boo xam ne juróomi góor moo ci nekk ak ñaari jigéen loolu moom kenn mënu ko weddi ñoom sax ñoo ko wax moom ñëpp tamante nañ ci dëmm pour xam seet kan moo ko def mais ñoom weddi wuñ ne seen liste bi juróomi góor la ak ñaari jigéen bi ñu nga xam ne ministre bi nangu ko ñoom dañ ñëw fii ci conseil constitutionnel ne léegi may naa leen liste boobu ngeen remplacer ko parce que ñoom dafa ne am na ci ñaari ñoo xam ne ñu góor lañ dañ démissionné conseil constitutionnel da ngeen leen remplacer mais bi leen remplacer au lieu ñu indiwaat ñaari góor dañ indi benn jigéen ak benn góor or dafa am benn disposition bu nekk ci code électoral LO 185 dafa ne bu fekkee ne da ngay remplacer ay candidats yoo xam ne soit dañoo gaañu wala waruñ nekk candidat wala comme ni ko conseil constitutionnel waxee dañu démissionné da leen di remplacer bu fekkee ne ay góor la góor nga ci nga leen di remplacer bu dee jigéen la jigéen nga koy remplacer comme Yewwi nag respecté wul disposition code électoral respecté wul aussi décision bu nga xam ne conseil constitutionnel moo ko mayoon ñun ñu ñëwaat conseil constitutionnel pour ñu déclarer toujours liste boobu irrecevable parce que liste boobu ñoom ak nuñ ko munti jëlee ak foo ko munti jëlee kenn mënu koo defar ba mu baax parce que c'est une liste
irrecevable parce que respecté wul parité parce que juróomi góor ñooñu ak ñaari jigéen noonu kenn mënu leen remplacer beneen bi dañu ñëw suñu liste boo scrutin proportionnel dañ ko bu suppléant yi ministre bi daf ko dax ñun nag dañu attaqué décision arrêté ministre bi dañ ko attaqué parce que d'accorduñ ci parce que dañu ne dañoo tegal dafa 11e ak 12e place dañ ci def ñaari góor 43e ak 44e place dañ ci def ñaari jigéen loolu erreur rek la mën a doon parce que boo xoolee lim bi ñun respecté nañ nombre jigéen respecté nañ nombre góor mais niñ ko teglantee xam naa Fatick moo leen jàppoon ñu def ci ay erreur loolu nag code bi daf ko tuddee erreur matérielle loolu bu amee commission bi daf ko war a wax mandataire bi ne ko def ngeen erreur teg leen ngeen ñaari góor wala ñaari jigéen su ko defee mandataire bi yow mun na ko remplacer mais nag notifié wuñ ko mandataire bi xëy suba daal di ñu ko déclarer irrecevable loolu moo tax ñu ñëw ci conseil constitutionnel pour ñu delloor ñu suñu droit may ñu daal di ko rectifier parce que suñu erreur matérielle beneen bi aussi recours la mooy ñetteelu recours bi dañ ko diriger contre la coalition Benno Bokk Yaakaar la coalition Yewwi Askan Wi parce que ministre bi dafa déclarer seen liste proportionnelle suppléant proportionnelle dañ ko déclarer irrecevable moo ci dugg ci détails yi parce que dañ ne woon dañuy ñëw defar liste proportionnelle titulaire ñu indi benn jigéen boo xam ne mu ngi tudd je crois Fama Mbeng kooku nag amutoon at boo xam ne permettre na ko mu nekk député su ko defee comme li ma doon wax léegi commission bi notifié leen ko te leen kii ngeen dugal ci liste bi kat amul at yoo xam ne may na ko mu nekk député donc changé leen ko am ngeen ñaari fan pour changer ko ñu daal di ko dem changer ko ak beneen jigéen bu tudd Anta Touré mais kooku mu ngi woon déjà ci seen liste mën na ko kon changement amu fa donc seen liste boo koy xoolee c'est une liste incomplète parce que manqué na kenn koo xam ne waroon na ci nekk majeur moo tax ministre bi déclaré ko irrecevable mais loolu bu ñu ko déclaré irrecevable mënuñu demee ak seen liste boo xam ne mooy liste suppléant yi moo tax tey ñu ñëw ci conseil constitutionnel na ko nag conséquence bi ngay tirer ci irrecevabilité liste proportionnelle bi mooy que Yewwi aussi mënul présenter liste majoritaire bi bu suppléant bi loolu lañ ñaan conseil constitutionnel te loolu yëpp ci dëgg lañ ko def ñun lépp lu ñuy def amuñ pièce ñun suñ pièce mooy constitution ak code électoral ak arrêté yi nga xam ne moom la ministre bi jël loolu mooy suñu pièce parce que lépp lu ñuy wax dañ koy sukkandiku ci yoon soxlawuñ beneen pièce voilà. Allez les gars, merci. Merci beaucoup. C'est bon. C'est bon. Ah, dama yóbbaale sa micro. Da nga waroon fay ma yóbbu sa micro. Oui, merci beaucoup.